ñu ngi leen di nuyuwaat beneen yoon gannaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi fas yéene am ak yéen benn waxtaan bu gàtt rek waaye di gërëm di ñaanal mag ji ndax dañuy suivre ay vidéo waaye ndeysaan benn mag di moo ñu gënal junni Ahmed Cissé benn mag di moo ñu gënal fukki junni Ahmed Cissé ndax Ahmed Cissé damay wax ma ne sénégalais yi lii bu mu leen jaaxal de gis nga sol bu rafet bi sol bu yiw bi wallaay ci Baay Ñas lañ ko jàngee ñoom ñooñu waaye jikko bi jikko yéefar dëgg lañu yor ñoom jikko franc-maçon gis nga Ahmed Cissé vrai franc-maçon la na ngeen bàyyi xel bu baax Ahmed Cissé ci lu muy dox mbokk yi dama leen di wax ne nit ki da ngeen di xool qualité am maanaam da ngeen di xool qualité de vie am Ahmed Cissé su bëggee nax nit ñi mu sol bu yiw di wane ne moom sëriñ la Ahmed Cissé gis nañ ko mu nekk ci biir oto moom ak keneen ñu tëj fa jigéen ci ay minuit 1 heure 2 heures Ahmed Cissé gis nañ ko ci soirée Pape Diouf muy baatare Ahmed Cissé gis nañ ko jigéen di ko filmer muy Moulay Cegin kon kooku tey su taxawee wax lii bu mu leen bett ndax dañ koo préparé dañ koo defar ba nga xamante ne nii gis nañ que ne kii mën na lancer message yi nga xam ne nii maanaam ñoom moom la ñuy bëgg a lancer te duñu am fit duñu am yoon buñ koy lancer ñu ne xaaral ñu jël ci ñi nga xamante ne nii ñoom dañuy woote ne ñoom ay jullit lañ ñu lancer ñu ko mag di nañ ko naqarlu waaye nañu noppalu ndax yoon du ko woo yoon du ko woo xam nga yoon ñan lay woo ñi nga xamante ne nii ñu ngi wax ndëngate gi nga xam ne moo am Sénégal ñi nga xamante ne nii ñu ngi sulli secret fen yi secret sàcc yi nekk Sénégal yoon ñooñu lay woo pour tëj seen gémmiñ mais yoon du wax du woo ki nga xam ne moom mooy promouvoir homosexualité mooy promouvoir affaire de capote mooy promouvoir affaire de franc-maçonnerie yoon du leen woo de billahi wallahi taala yoon du leen woo damay wax nag ñun taalibe Mawlana Cheikh Ibrahim bu ñu si dara naqari bu ñu si lenn naqari ndax Baay Ñas waxoon na lii lépp gis nga tey ne man taalibe Baay laa rek maanaam loolu succès la boo xamante ne nii kenn xamul fu mu toll moo tax ñu bari di ko mbubboo waaye nag yow di wax naan ñun borom xam-xam yu mel ni ñun yaa mën a fen yaa mën a kàcc yow borom xam-xam nga yow Ahmed Cissé borom xam-xam nga yow borom xam-xam nga yow bi ngay toog ci télé yi di wax ba léegi mosoo fee wax mosoo fee def mosoo fee indi loo xamante ne ni day yokk nañu xel yow Ahmed Cissé ci politique yi ñëw nga wax fii sa wax bu rëy ñu jàpp la duma la ba nga nooy parce que boobu yaa ngi doon tëkku benn borom xam-xam benn firikat yàlla ñëw boole la ak ay malaakaam ñu ndulli la ba nga nooy Ahmed Cissé chaque jour boo yëgatee sa kàddu wax lu rëy yàlla tegal la foofu ay gàcce may wax nag Sénégal Ahmed Cissé tooñ nañu de mais congaan mii mag ji di wax ñu mel ni congaan ñoo ñuy tooñ parce que man mënuma gëm ne yow jàng nga xam nga sa diine ba pare lu mel nii ñu wax ko yaa ngi toog ba pare nga am fit teg ko ci télé bi wala ci rajo bi wala ci sa chaîne YouTube jàng alxuraan Iblis dafa jàng ba ne ar teew koo doon li mu doon seytaane Iblis dafa jaamu yàlla teew koo doon seytaane gis nga nekk seytaane
terew laa jàng de parce que pour nga nekk dëgg jaamu iblis foog nga jàng alxuraan ba ne ar ku ne xaala laaw nga ne xaala laaw ku ne xaala rasul nga ne xaala rasul te fekk li ngay wax gëmoo ci dara kon damay ne Sénégal nañu yeewu encore ci genre ñii nii nañu yeewu si ñi nga xamante ne ni àllu àdduna rek moo leen jiital gis nga ko Ahmed Cissé mosu leen koo gis ñu wane maanaam xadara kër Baay Ñas ñu wane ko ci biir mu nekk ci biir rumbulmaa bi gàmmu musul am ñu wane ko mu nekk ci biir sax xam baay musta jot ñu wane ko nu muy liggéeyal baay maanaam ziyaara xaalis bi musul jot ñu wane ko muy baatare kër Baay Ñas kon bu ne taalibe baay la loolu moom la engagé ñun taalibe baay bu mu ñu naqari de bu ñu si dara déranger kanta nag li mu wax noonu ne li ñuy jël di ko maanaam mënu ma ko waxaat sax moom yor na ci ay paquet parce que ci mooy yàlla la dëkk ndax liy misaal bi mooy keroog gis nañ ko mu nekk ak xale bu jigéen ci biir oto xaaju guddi moom ak keneen te xam naa ne boobu moo feeñ waaye yu baree bari mi ngi foofu yoo xamante ne nii feeñul ndax caméra teguwu fa moom na ci jël lu bari séddale seen waa kër séddale ay mbokkam su ko neexee nag mu tabax jàkkay Iblis comme ça bu dee waa kër Iblis dañ fay daje comme moom mu leen koy sédd waaye jàkka yi nga xam ne yàlla daf ne naka jàkka yeeg jumaa yi samay néeg lañ bu fa kenn tudd bu fa kenn wax bu fa kenn jëf lu dul yàlla Ahmed Cissé arrête gis nga duñu la ruus di saaga nag duñu ruus di dugg ci sa tubay duñu ruus di dugg ci sa vie privée pourquoi parce que yàlla nee na suñ la tooñee yow jaam bi na nga muñ te yàlla tax nga jéggale te yàlla tax waaye kanta bu ñu laalee sa diine na fés Ahmed Cissé mii nag xàmmee naa ko lool ci wax ju bon musuma ko xam ci wax ju baax dama ne musoo fee indi aaya bu bees musoo fee indi hadis bu bees lépp loo fi wax da ngaa dem liir ko ci téere Mawlana Cheikh Ibrahim ñëw di ko tuuree lëndëm gaa yi bari nga ci ay morom waaye ñun xàmmee nañ leen bu baax a baax nañ la wax ne la arrête gis nga ni nga amee ñu lay invité di la jox micro ñun tamit noonu la ñu amee ñu ñuy invité di ñu jox ay micro réew moo koy faj foo taxawatee saaga diine bi rek dinañ fa taxaw saaga la ndax yow doo waroo nundoowu la ku ñuy may cër parce que yow amoo cër ci yàlla amoo cër ci yonent bi amoo cër ci Seexu Tijaan amoo cër ci Baay Ñas ndax bu yàlla nee la bu leen jaal bu leen jege yonent bi ne bu leen laal bu leen jege Seexu Tijaan ñëw ne lépp lu la lislaam tere naa la ko Baay Ñas naka zalika yow soo ñëwee nga wax lii yow foo bokk laajal leen ma Ahmed Cissé kan mooy sëriñam col gi moom mën nga ko nuroog waa kër Maam Baay Ñas mais li nga jàng nii sama digganteeg yàlla gëm naa ko wat naa ko ci yàlla ak yonent bi ne jàngee woo ko ci téere yàlla bi jàngee woo ko ci xaddisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngee woo ko ci téere Seexna Ahmada Tijaani jàngee woo ko ci ay téere Mawlana Cheikh Ibrahim kon Ahmed il faut arrêter Jamra yéen seen xeex yàgg nañ koo gis guddeeg bëccëg yéen a ngi xeex guddeeg bëccëg wax dëgg na ne yàlla buñ leen doon déglu kon tey Sénégal nekk na ci yoon bu normal mais dama ne yoon bi ngeen di wax nii du ko woo ndax gis nañ fi ñu def lu gën a garaaw lu Ahmed Cissé def kenn woowu leen
ñu gis fi ñoo xamante ne nii dama ne dëgg la ñu wax sénégalais yi rek ñu jàpp leen tëj fii sénégalais fii Sénégal wax fi dëgg mooy crime mais wax fi yu bon yii def fi yu bon yii di promouvoir lii nii góor jigéen ak li nga xamante ne ni moom mooy njaalo du fi délit du fi crime ndax ñun jullit ñi nga xam ne ñun xëy na dañuy jàpp ne ñun ay jullit leen te gëm nañu yàlla ñun ñooy jël sa di protéger diine bi waaye am na ñoo xamante ne nii yëguñu sax ndax diine l'islam am na wala dañ ko war a protéger ñu ngi ci seen dund rek kon Ahmed Cissé il faut arrêter bu fekkee ne yow sa cagatu bu bon bi nga nekkee ci réew mi moom nga foog ne moom la ñëpp di nekkee parce que yow booy gisee ngay demandé ñuy dem ci jàkka yi di joxe kaput xëy na yow jàkka ji ngay dem moom nga bëgg ñu njëkk fa commencé pour mën la di la servir ay kaput yooyu mën a dem di njaaloo demal jëndi ko du xam nga fu muy jaay bul sonal nit ñi ni ko gars yi waxee rek li nga jëfee nii moom comme mbaam bu yenu téere rek te mbaam bu tey yenu téere nag yàllaa ko wàcc alxuraan am na ñoo xam ne boo leen gisee ñoom ak mbaam yi yenu téere ñoo yem képp te yow Ahmed Cissé yow ak mbaam yi yenu téere yéen a yem képp wallahi la azim billahi wallahi tallahi sama njàng sorowul waaye gëm naa ne Ahmed Cissé mii ëpp ma xam-xam Ahmed Cissé mii ëpp ma xam-xam ndax man bi ma dajeeg balaa may dajeeg Baye Niass lu nekk capable naa ko ci kaw suuf lu ne ñeme naa ko ci kaw suuf waaye bi ma dajeeg Baye Niass ba mu xamal ma kuy dëgg yàlla xamal ma yonent bi xamal ma Seexu Tijaan xamal ma moom kan mooy Baye Niass ba ma xam kuy Baye Niass ci laa ragal ci laa rus ci laa am kersa di def lu bon wala ma koy wax wala ma koy jëfee kon yow Ahmed Cissé bëgg naa yow nga wax ma ban yàlla mooy sa yàlla ak ban yonent ak ban Seexu Tijaan nga àndal ak ban Baye Niass waaye du bi ñu xam maa ngi jégalu nag ci kàddu yi ndax wóor na yàlla ci feebar laa nekk nii mais dama nit a ma envoyé vidéo mag bi ma déglu ko seetaan ko sama xol fees ba sama rongoñ tuuru Ahmed Cissé ne su nekkoon fu ma nekk wala su ma nekkoon fu mu nekk kon du ma jaar fii sax di wax danaa jàkkaarloog moom wax ak moom waaye gannaaw yàlla moo wax ne suñ ko mënut a dindi suñ loxo nañ ko dindi ak suñ làmmiñ suñ ko mënut a dindi ak suñ làmmiñ nañ ko naqarlu am naa làmmiñ dinaa ko wax soo bëggee njaalo yow la intéressé ñun dañoo yor suñuy jabar ñi yorul jabar sax léegi ñu ngi daw njaalo asantuma yow nag xaw ma yor nga ko xaw ma yoroo ko waaye may waxaat nag gaay bàyyi leen xel bu baax a baax Ahmed Cissé nee naa leen Ahmed Cissé day promouvoir franc-maçonnerie dama bëgg ngeen bàyyi ma xel bu baax a baax kii dafa am lobby bu nekk ci ginnaawam yeneen affaires yi buñ ko bëggee valider wala valoriser ci moom la ñuy jaar na ngeen ko bàyyi xel bu baax a baax mbubu bi mi muy sol mbubu jullit la waaye xol ba moom ak xel ba leneen la